أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما وكلاري مسالك الجنان ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ñu fas yéene dellusiwaat ci sunu bind tey ginnaaw ba ñu ubbee téere bi léegi nag dañuy ñëw ci fi ko sëriñ bi commencé mooy abyaat yi sëriñ bi dafa wax ne xaala ibnu cheikhihi lmbakiyu ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu xaala wax na ibnu cheikhihi kay doomi sëriñam almbaki koy ko jóg mbàkk ahmadu ta turam moo di ahmad adxalahu yàlla na dugal ko assamadu yàlla min jublu yaay aajo xayral jinaani ngeen ji àjjana sëriñ bi dafay présenté boppam moom mi nga xam ne mooy aji taalif téere bi ndax lii lu am solo la ndax jamono yàqu na yàqu goo xamee ne liggéey bu am solo bu nit def ba boo na ko askanale boppam wala boog mu def ca mandarga buy tekkale ne moom moo ko def lu ko mayu rek aw nit mën naa jóge feneen ñëw moomale ko boppam comme ni muy faral di amee léeg-léegi waaw ndax nit dana fekk liggéey jàmboor moo xam taalif la wala lu mu mën di doon rek mu ne moo ko def te fekk ne defu ko moo tax sëriñ bi moom dafa fonk mi dem lool ba balaa muy ñëw ci téere bi faaw dana présenté boppam moom mi nga xam ne moom moo def téere bi kon nee na moom ibnu cheikhihi moom mooy doomi sëriñam mu jublu ci way juróom bu baax wax Maam Mor Anta Sali ndax moom la jàppe woon mu nekk ab sëriñam waaw te mu mate woon ko sëkk almbaki yu moom nag ci waa Mbàkke la bokk waaw askanu Mbàkke ci la bokk ahmadu te turam moo di ahmad kon ahmad yi bari na waaye ahmad mi moom ñu ngi bokk ci askanu waa Mbàkke mu ñaanal way juróom wi di Maam Mor Anta Sali yàlla naka suñ borom tàbbal ci ngën ci àjjana àjjana yi gën ci àjjana yi ndax àjjana yi ay maratib la kon daal àjjana yi gën ci àjjana yi yàlla na ko fa suñ borom tàbbal maa jamil muslimina ànd ak mbooleem jullit ñëpp almuxlisina ñu di way sellal wa kulli man ak képp koo xamee ne faasa texe na bil ixlaasi ci ak sellal amin yàlla nga nangu ñaan yow suñu borom ñaan googi mu ñaanal Maam Mor Anta Sali mooy suñu borom tàbbal ko ci ngën ji àjjana daf caa boole waale mbooleem jullit ñëpp waaw mbooleem jullit ñi nga xamee ne dañuy wommatu ci ndigali suñ borom yi di ko def waaye di ko sellal waaw ñoom it yàlla ñu dugg ci ñaan googu yi yàlla tàbbal leen ci àjjana yi gën ci àjjana yi ak képp koo xamee ne mi ngi góorgóorlu kem kàttanam di sellal la muy def moom it boole naa ko ci ñaan gi xaala sëriñ bi dafa wax ne alhamdu kon xaala alhamdu mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla allazi yàlla mi nga xamee ne talaba sàkku na min naa ci ñun ixlaasa sax yin sellal jëf wa muraatal adabi ak samawante ak teggin sëriñ bi daa wax ne cant ñeel na yàlla mi nga xamee ne moo sàkku ci ñun ñu sellal suñu jëf waaye samawante ak ay teggin waaw ndax mu demee ci alquran suñu borom nee na wa ma umiru illa li ya'budu allaha muxlisina lahu diina waaw wax na yonent bi ne ko xulillaha a'budu muxlisan lahu diini kon yàlla moom mi moo sàkku ci ñun lépp lu ñuy def rek nañ ko sellal bu ko ngi sal rax waaye lépp lu ñuy def nañu sàmmwanteeg teggin maanaam defe ko daal na mu gën a yelle sëriñ bi nee na suñ borom man mooy ka nga xamee ne yanzuru dana xool alxuluba
xol ya wa saraira ak yi ci nëbb wala nga ne mbóot ya wala nga ne secret ya doona lesi walis la nga xamee ne yakunu dana nekk min naa ci ñun zahira di aji feeñ. kan mooy yàlla mu ne yàlla mooy ki nga xamee ne moom la ca xol ba la nëbb ca biiram loolu moo ko intéressé ndax loolu lay xool moom, waaye amaa li nga xam ne moo feeñ ci ñun loolu ñoru ko. waaw ndax suñu borom subhanahu wa taala ci alquran dafa wax ne bis penc daal mooy bis bi nga xamee ne alal ak doom du fa jëriñ. yawma laa yanfaxu maalun wala banun, la fay jëriña mooy illa man atallaha bi qalbin salim. bu fa indi xol bu mucc kooku rek moom mooy taxe. waaw ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. waaw yàlla daal du xool seen yaram yi, du xool tamit seen melokaan yi. walakin yansuru ila qulubikum wa a'malikum, moom daal seen xol lay xool ak seen jëf yi rek. waaw ba xam baax na ndax loolu moom su baaxee rek lépp day daal di baax. waaw te ñëwoon na ci xadis Yonent bi waxoon ne yaram wu ne am na suux wu ca nekk, suux woo xamee ne su baaxee lépp baax waaye su bonee lépp bon. bañ ko laajee mu ne ala wa hiya al qalbu, loolu mooy xol. suma salaatu topp doolu xéewal maa salaamin ànd ak jàmm yet baax googu dana topp xaalal lazi yàlla nekk ci ka nga xamee ne fii naa ci ñun xadan ëllëg yu safaaw danañu ram. sëriñ bi nag ginnaaw bu mu sant yàlla mu toftal ci julli ci Yonent bi, waaw ñaanal ko jàmm ak salaam, salaatu wasalaam goo xamee ne du dog mukk. waaw mu nekk ci Yonent bi nga xamee ne ëllëg moo ni ramm. Yonent bi nag mooy wala boog ki nii ramm ëllëg mooy kan? man mooy ka nga xamee ne taxallaa takkaayoo na bi fadaa'ilil huda, mooy ki nga xamee ne moo takkaayoo nga nee li njub. waaw wa taxallaa te rekkeeku na an raza'il rada, mboolem caay-caay yi war a alkane yëpp sët na ca wicc. kooku mooy kan? mu ne Muhammad, moo di Muhammadan la woon waaye ñu xasaf beneen nuun ki beneen masque bi. waaw kon Muhammad al-Kashif ke aji wuñ ñu ànd naa ci ñun alxumma njàqare. Muhammad moom mi mooy ki nga xam ne ëllëg bis penc ba moo ñu wuññal suñu njàqare. waaw ndax bu ëllëgee buñ demee ba jaaxle ci taxawaayu bis penc bu yàgg ba, yonente buñ dem rek mu gàntal leen ci ne kat man def naa saa borom loo xam ne rus naa jàkkaarloog moom di ko ñaan mu tin mbindeef yi. waaye ci yonente bi lañuy mujje mu ñaanal nañ suñu borom subhanahu wa taala mu nangol ko ak ñaanam mu rammuñu ñun ñëpp. loolu lañ tuddee ash-shafaatul kubra. kon nag yàlla na ko yàlla defal xéewal ak jàmm, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahabi ak ay sahabaam, wal umma ak xeet wépp yàlla na leen yàlla defal xéewal ak jàmm. maa haada li fekk làq na salaatu wasalaam googi kon yàlla na nekk ci yonent bi ak ay ñoñam ak ay sahabaam ak aw xeetam. maa haasa li fekk làq na man ka nga xamee ne yukaabidu dana xeex ak shaytaane wa nafsuhu ak bakkanam maal hawa ànd ak bànneex. li fekk kooki mi nga am aljinaana ajjana. li fekk ki xeex ak shaytaane ak bakkanam ak bànneex ma nga cee amee ajjana. salaatu wasalaam yàlla na nekk ci yonent bi ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak aw xeetam, te loolu may am ba faaw. waaw wanaalate am man ka nga xamee ne yutahiru dana laabal aljanaana xoolam min al uyubi ci ay ayib. li fekk mi nga am an nuura leer wa ridwaana ak ngërëm. waaw li fekk ki nga xam ne mi ngi laabal ab xolam ci ay ayib, li fekk mi nga am ay leer ak ay ngërëm. salaatu wasalaam yàlla nekk yonente bi ak ay ñooñam ak ay saxaabaam ak mboolem xeet bi. waa daamate sax man ka nga xamee ne lam yaltafit gëstuwut lil xalqi ñeen mbindeef yi. yaa wi mooy làq al wusul ak egg
lillaahi ñeel yàlla alxaq yàlla mi aji dëgg. niki noonu li fekk ki nga xamee ne dëgmal na boroomam te gëstuwul mbindeef yi li fekk koo kii mi nga am ak egg ci yàlla te loolu mooy am ba faw. képp koo xam ne dangaa dëgmal suñu borom gëstuwoo mbindeef yi yow moom faw da nga àgg. li fekk loolu mi nga am nag salaatu wasalaam yàlla nekk fi yonent bi ak ay ñooñam ak ay saxaabaam te loolu mooy am ba faw. kon taalifkat yi dañoo baaxoo bu ñu tuddee yonent bi julli ci moom selmal ci moom dañ koy tënk ci loo xamante ne ba ilaa yawmi diini day sax di am nga xam ne li fekk loolu mi nga am rek salaatu wasalaam yàlla nekk ci yonent bi. sëriñ bi nag loolu da koy def lu bare ci mbindam waaw te mbooleem yi mu la wax yi yëpp ba ilaa yawmi diini loolu mooy am ba faw. kon xam naa dañuy taxalu foofu yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp akub jariñu wassalaamu aleykum wa rahmatullah.